déedéet kay li kii ak li ma ko wër lépp ñame naa nekk fii ma yaakaar ne sax ci ay tolof tolof la nekk ak ay jafe-jafe ndake moom mi ngi fii toog ak beneen góor may wax. bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. kon nag tey ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy épisode ñaareel bi ci diggante kii nga xamante ne moom mooy Aminata ak ki nga xam ne moom mooy Duudu. ñi ngi toll ci fi nga xamee ne kii di Aminata dem na ca tefes ga di doxantu waaye nag ki nga xam ne moom mooy Duudu nekk ca kër ga fan yim ko gisul yépp lijjantiwu ko xamul ci lenn loo xamante ne ci la nekk faalewu ko ba tax na kii nga xam ne moom mooy Aminata bi mu nekkee ci tefes gi di dox ba mu yàgg mu daldi am benn góor boo xam ne daje na fa ak moom mu daldi taxaw bi ko góor gi gisee nag góor gi mi ngi tudd Adama daldi koy xàmmee bi ma ko xàmmee daat koy xool ne ko kii xanaa du Aminata mu ne ko waaw man la kay mu ne ko waaye yow lan ngay def fii waaye nanguwu ko cee leeral dara. Adama moomu nag mi ngi doonoon xaritu Aminata bu yàgg boo xam ne ñoom ñaar yàgg nañ lool waaye nag Adama dafa nekkoon fi nga xam ne moom mooy bitim réew xaw faa yàgg lool waaye bi mu ñëwee ci dajeem gi nga xam ne daje na ci ak kii nga xam ne moom mooy Aminata ci tefes gi kontaan na ci lool waaye nag mi ngi gis ci Aminata changement boo xam ne jaaxal na ko ndax xool na xar kanam bi Aminata mel ne koo xamante ne nekkul 100% te li mu gis daal jaaxal na ko ci Aminata lool ba tax na mu daal di jàpp ci li nga xam ne moom mooy loxo Aminata daal di ne ko nañ dem ñu toog fee daal di waxtaan ñu daal di dem toog bi ñu demee nag daal di toog Adama waxtaan ak moom daat koy xamal ne ko man de géej naa laa gis lool bi ñu waxee loolu ba noppi mu daal di ne ko man nag dafa am lu ma jaaxal ci yow man de nii ma la gisee dafa mel ne nekkoo nii ngay nekke di dox di dem ak a ñëw séen naa la lu yàgg waaye xawma woon ne yow yaa nekk fii di dox ak a ñëw su fekkente ne dafa am loo xam ne dalaa naqari dama bëggoon nga wax ma ko ndax man kat maag yow sa xarit bu yàgg laa li ma fi nekkutoon rek moo tax mënuñoo gisante dégganteetuñ aw ma woon ci yow ay nouvelle aw ma woon dara waaye nag bi ma dajeek yow fii alhamdulilah ki nga xam ne moom mooy Aminata daal di koy nettali mbir mi nga xam ne moom moo xew daal di koy xamal dafa sëy ak benn góor buñ naan Ousmane waaye nag bi muy dugg ci moom ñoom ñaar ñu bëggante lool waaye bi ñu demee ba ci kanam kii nga xam ne moom mooy Ousmane tàmbali indi yeneen yoo xam ne moom xamu ko woon saa yu nekk su demee ba jàpp ne tey dina am bànneex ak mbégte ci moom rek dafa mel ne bis boobu lay gën a tar nangootu koo defal dara nangootu ko faale te wax na ak moom waaye xamul lan moo tax mu daal di def lii mu ne moo tax ma génn daal di ñëw fii daanaka ay fan a ngi nii dew ma ca kër ga ndax jaaxle naa jommi naa te mënumaa wax dëgg-dëgg sama problème kenn ma ne naa ñëw doxantu fii waxtaan ak sama njegenaay ba xam yenn décision laay jël ba xam sama sëy sama digg ak kii nga xamante ne moom mooy Duudu lan mooy doon ëllëgam ba xam damay wéy di nekk ci ak moom wala damay wéy daal di koy bàyyi dem seeti leneen waaye nag ki nga xam ne moom mooy Duudu toog na nag ba xam ne lii du mbir moo xamante ne mu jaadu la lu mu jàpp-jàpp ci xolam it kii soxnaam la da ko war a wëri booleeg xaritam bu fa ñëwoon laaj ko mu daal di koy leeral mbir mi ni mu demee mu ne ko déet yow da ngay xaru nag yow nan ngay amee soxna muy sa soxna doon ku baax lool ndax man ak baax rek laa xam ci moom mu nekk ak yow fii ngeen am ay jafe-jafe mu daal di génn dem laajte woo ba xam seen kër la nekk laajte woo ba xam fan la dem nga daal di koy sànni noonu yow dey lii nga def du mbirum góor goo xamante ne gu baax la wala góor goo xam ne dafa am responsable góor ñu mel na yow rek moo tax jigéen ñu bari daanaka duñ bëgg a sëy wala ñuy yàgg ci seeni sëy ndax ñu mel na yow daanaka ñu bari dañuy dugg ci ñoom ñu neexal ko tuuti waaye suñ demee ba ci kanam rek dañ leen di daal di wàcc abandonné leen duñ leen faala yow mi de saari góor ñooñu nga may nuru te yow nag sa soxna si war nga cee jug daal di dem wëri ji ko amatoo toogaaykat amoo benn lay
loolu nag daal di tax li nga xam ne moom mooy xelam daal di koy yedd waaye nag mu jug ne day daal di waslu ak dem xooli loolu waaye nag li muy dem lépp taxul ak xol bu dëgër bi ak bon gi nga xam ne moom la bon daanaka li ko kee wax rek moo tax muy dem waaye nag li muy def li ko ci saf daanaka bariwul benn yoon waaye nag xool na ba sonn xool seen kër ak fu mu mën a xool rek ñu daal di ne ko xamal ko ne ko nekku fi waaye nag bi mu demee seen kër taxul mu wax leen ne leen da leen di laaj ba xam Aminata moom lay laaj wala dafa fexe dem fa ba xam ne nekku fa rek mu jóge fa waaye bi mu demee ba jaaxle mu daal di toog bi mu demee wër ba sonn mu ñëw bi mu ñëwee toog ci buntu kër gi daanaka daal di jaaxle lool ki nga xam ne beneen xaritam daal di ko fay fekk laaj ko ne ko waa yow li ngay jaaxle lum doon mi ngi tàmbali nag ak jaaxle di ko dugg mu daal di nettali ki nga xam ne moom mooy xaritam boobu mbir mi nga xam ne moo daal di xew xaritam bi ne ko laa yow de xaru dëgg ci nga nekk yow de nag bu ñuy wër góor goo xam ne dafa irresponsable jëlut ay responsabilité am ci dara dëgg moom mooy yow nan ngay amee sa soxna mu génn ay fan faale woo ko ba tey ji nga naan da ngay jug di ko wëri lii de war naa doon loo xam ne war nga ko rusa nettali fenn man de bu doonoon mën a duma ko nettali fenn ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy Duudu daal di jël li nga xam ne moom mooy téléphone am daanaka li muy wër lépp jëlul benn yoon téléphone am woote ci ba xam dina jot wala jotul. lenn rek lañ la ñaan soo ñu bëggee yokk doole nga abonné sem vidéo bi te bàyyil ñu benn commentaire ci suuf. téléphone bi di sone waaye kii nga xam ne moom mooy Aminata booba mi ngi toog ak xaritam bii di Adama fi nga xam ne moom mooy ca tefes ga ñoom ñaar ñu nekk ca seenu waxtaan waaye bi téléphone bi sone mu xool ko daal di gis xam ne kii nga xam ne moom moo koy woo Duudu la mu daal di xool ba mu yàgg xelam sori woon na mu daal di koy coupé waaye kii nga xam ne moom mooy Duudu daal di woote waat mu woote mu bàyyi ba sone ba mu dagg mu woo ko beneen ñetteelu appel waaye dafa sone ba mu yàgg mu daal di koy coupé mi ngi doon sikki sàkka nag moom da ko war a wuyu wala da ko war a bàyyi noonu waaye bi mu coupé xelam daal di dem ci jamono yi nga xam ne ñoom ñaar dan nañ ko dund mu doon jamono yoo xam ne yu neex la lool waaye lu mën a xew kii nga xam ne moom mooy Aminata dafa daal di bëgg kii nga xam ne moom mooy Duudu waaye mu ne duma ko wuyu benn yoon man daal naa ko bàyyi noonu ci ak jaaxleem ak kumpaam mu daal di wax ne fi mu ne nag jaaxle mi ngi bëgg a jot ci booba ba tey nga xam ne toog na ay fan gisoo sa jabar naan booba jaaxle mi ngi bëgg a jot bi mu jaaxlee nag dëgg moom tamit lenn rek la xalaat mooy man tamit baye boo ma daal di dem te fa nga xam ne moom mooy géej gi ci tefes gi daal di doxantu foofu daal di wéyal ay xalaatam ndax fi mu ne nii jaaxle na jommi na xamatul fenn foo xam ne fa lay jëm ak lenn loo xamante ne fi mu ne nii moom la daal di war a def mu daal di dugg fi nga xam ne moom mooy ci biir kër gi daal di waaj solaat yeneen yére génn ngir ne day dem fee nga xam ne moom mooy ca tefes ga ngir daldi jël beneen air dindi li nga xam ne moom mooy stressam ak li nga xam ne moom mooy ab coonaam mu daldi dem bi nga xamee ne dox na ba àgg fee nga xam ne moom mooy ca tefes ga moom tamit mu daldi taxaw foofu daldi jaaxle lool def comme ni nga xam ne moom la Aminata mii doon def mi ngi tàmbali di dox di baaje di dem ak a dikk nga xam ne xamul lenn lu muy def ak nenn noo xamante ne dana ko def bi mu taxawee
ci nii di doxantu di dem ak a dikk ba mu yàgg mu daal di ne xaaral ma ñëw daal di demee nële. fekk boobu kii nga xam ne moom mooy Aminata ak ki nga xam ne moom mooy Adama ñoom ñaar waxtaan nañ ci problème mu Duudu ba génn ca bu yàgg, waaye ñi ngi fàttaliku seen yeneen ak di waxtaan ku ci nekk yaa ngi xàqataay nekk ci say reetaan. nga xam ne daa mel ne daanaka kii nga xam ne moom mooy Aminata stress ba mu nekkoon génn na ca, ndax gis na koo xam ne xaritam bu yàgg la, ñoom ñaar ñu nekk di waxtaan di xàqataay mu mel ne ku fàtte ne dafa am mbir moo xam ne dafa xewoon. waaye ki nga xam ne moom mooy Duudu mi ngi dox ci tefes gi, bi muy dox ba mu yàgg séen na ñaari nit ñu toog, muy ku góor ak ku jigéen, waaye nag bàyyiwutoon xel ne kee nga xam ne moom moo toog moom Aminata la, kii nga xam ne moom moo toog mooy Adama. muy dox bi mu doxee di dox ba mu yàgg mu daal di leen di séen, bi mu leen séenee mu daal di xàmme ki nga xam ne moom mooy Aminata, waaye taxagul mu àgg mu séen leen ñoom ñaar ñi ngi dend di waxtaan di xaqataay di reetaan, waaye nag mu daal di dox daal di waaxu daan ne déedéet kay, li kii ak li ma ko wër lépp ñeme naa nekk fi, ma yaakaar ne sax ci ay tolof la nekk ak ay jafe-jafe, ndake moom mi ngi fii toog ak beneen góor may wax ñoom ñaar ñu naan dañuy waxtaan di xaqataay. kii kay kon man li ma doon jot ci moom samay xarit sax dafa mel ne dafa dem ànd ak ñeneen nekk ci loo xamante ne lu ko neex la. ba tax na mu daal di dox ba ñëw, bi mu ñëwee ba taxaw ki nga xam ne moom mooy Aminata mu daal di koy woo, moom ki nga xam ne moom mooy Duudu daal di ne ko Aminata, mu daal di gestu daal di koy gis, ñoom ñaar seen bët di jàkkaarloo, kii di Adama daal di toog di leen xool, ñoom ñaar ñëpp mu jàkkaarloo. waaye boo xoolee kanamu ki nga xam ne moom mooy Duudu nga gis kanam gi mi ngi mer kanam gi daal di sens lool, waaye nag waxul benn baat, mi ngi taxaw ku ci nekk ñoom ñaar di xool sa morom. kon nag fii la ñuy yemale li nga xam ne moom mooy épisode ñaareel bi. képp koo xamante ne bëgg ngaa xam foo xam ne fala kii di Aminata ak Duudu di mujj, ñi ngi lay wax nga topp ñi ci épisode ñetteel bi ci balaa yàgg, di la wax ngay sem tey partagé. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fa dox ba nax baa ñépp